Sénégal Sonko ko moom réew mi Sonko mooy kii ko moom biir réew Sonko ko moom réew mi Sonko mooy kii ko moom biir réew Sonko ko moom réew mi Sonko mooy kii ko moom biir réew Sonko ko moom dañuy jàllale benn message bu ndaw sama gars yi ngeen may ñu rek kon ñoo nañ day fu am nañ la toll nii day jaadu bu ñu dawalee ci kanam tuuti ñu pause gars yi dallu gaale jàllale message bu am solo message bi nag lenn tànk la élection la ñu nekk moo tax ñuy faral di wax ni élection mooy feetu démocratie moment la boo xamante ne mbégte la nit ñi war a am kontaan la nit ñi war a am parce que dañoo war a tànn xam ngeen li ñuy tànn solo bi mu am mooy ki nga xamante ne ci juróomi at yu ñu jëm nii moom mooy yore suñu tool moom mooy yore fay ndaw ñi moom mooy yore sàcc bi moom mooy yore l'école xale yi moom mooy yore agriculture moom mooy yore fay ndaw ñi moom mooy yore yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen léegi nag bu koy tànn dafa am taxawaay bu mat ko war a def waaye tamit dañoo war a xam ne li ñuy def nii lu am solo la parce que dafa mel ni suñu firnde ak suñu dundin ci juróomi at yu ñu ñëw la ñuy tànn ci yan la lañ koy teg kon loolu nag amee suñu toll nii ci situation bi ak suñu toll nii ci processus bi ñaari mbir dong moo ci des ñaari mbir dong xam ngeen ñaari mbir yan la sama gars yi ñaari mbir dong moo des li ci njëkk te ëpp ci solo parce que loolu mooy bu bëgg li ci njëkk te ëpp ci solo mooy ak lu mu neex ak lu ñu am candidat so carte mooy fal te carte mooy folli carte électeur yi ñoom ñooy fal te carte yi mooy folli kon mënuñu dem élection lu dul ñu jël ci suñu carte yi fas yéene dem fa léegi te carte yëpp ak seen carte yi ñu neeri ginnaaw laay tege carte yi ma nekk bëri na bëri yoo xamante ni buñ ko jëliwul dinañ ko yomb kon jeunesse bi pare leen ngeen dem jëli seen carte yi te bañ ko tere pare leen jëli seen carte yi te bañ ko tere ndax carte yi moo koy fal mën nañ campagne yu bari campagne bu neex convaincre ñëpp waaye bu ñu jëli jiwul seen carte yi kenn mënul dem ba voté te ku bëgg a voté Diomaye ku bëgg a voté Ousmane Sonko il faut nga dem jëli sa carte kon jëli leen carte yi yooyu jëli leen carte yi loolu mooy benn xam ngeen ko ci lan dinaa dem jëli carte yi ba pare dañoo war a tànn suñu candidat te loolu defe naa ne ñu teew fii nii tànn nañ ko waaye ñu tànn candidat yi moom moo tax may wax de li tax may wax boo tànnee candidat yi ba pare nga xool nan nga ko tànnee ñu xool ñu Ousmane Sonko joxañee Bassirou Diomaye Faye waaw teg ko lii ci fukk ak xam-xam ak xam-xam ñu réew mi bëri na ay xam-xam dëgg la waaye mbut ñu sonal dëkk ñoo am indépendance njiitu yi jub donc moo ñu dox te ki ñu joxe nii am na njub bi am na xam-xam bi dinaa ko ñu jëlee carte yi tànn suñu candidat bu jub muy Bassirou Diomaye Faye li def mooy ñu jël bulletin yi ñu leen di seetal ñu jël bulletin yi kenn ku ci nekk dem sa kër dugg ci rajo yi dugg ci marché yi dugg ci koñ yi ñu wane la ko suñu mbokk yi wane la ko suñu yaay yi ba ñu xamee ban carte la ñuy votalee candidat bi nga xamante ne moom mooy jël suñu réew mi fii mu nekk candidat bi nga xamante ne li ñu naqari suñu réew mi candidat bi nga xamante ne jeunesse bi liñ fi jot a dund yëpp te ginnaaw raay suñu nekk ci numéro 1 ndax rey nañ fi ay doomu ginnaaw raay barki dem moo njaay tuuti moo ngi noonu muy suñu frère moo dugal bi ñu rey tëj nañ fi doomu ginnaaw raay sud bi ci gën a jóge mu ngi nii taxaw muy ngaj dem ba mu génn yàgg te léegi ne la ñu koy wax Cheikh Diouf beneen bi mooy blessé nañ fi ay doomu ginnaaw raay am na kenn ki fi nekk koo xamante ne da ko blessé ci mbir yi muy jël ngeen doomu ginnaaw raay si dàq leen ñu gàddaay bi
suñu coordinateur bi ñu ngi noonu ci ñooñu la bokk jël nañ fi tamit doomu ginnaaw waay poussé leen ba nga xamante ne dañoo dem jëli ji gaal gi daw dem wutu beneen avenue loolu nag bu amee cim réew loolu bu amee cim réew te ñun ñëpp ñu xam dara indi ko ñu ngi nguur bu baax yi dara indi ko ñu ngi nguur boo xamante ne dafa jël jeunesse am dafa jël ndawam dafa jël askanam féete leen ginnaaw jël yeneen intérêt yoo xamante ne ci bitim réew la teg leen ci kanam def ñooñu priorité alors que say ndaw yu dëkk ñii ñu ngi leen di rey ñii ñu ngi leen di tëj ñii ñu ngi daw di leen tëj loolu nag benn façon la ñu ko bindee benn façon kese la ñu ko bind ko la jeunesse xam ngeen ban façon benn façon boobu mooy ginnaaw ba nga jëlee carte yi ginnaaw ba nga jëlee spécimen bi mooy bulletin bi wane ko ñun ñëpp ba nga pare pour voter ji pare pour yóbbaale ñuy voter mais incha allah au soir du 24 mars bu ñu xëyee le jour du 24 mars say fajal jël suñu carte d'identité sañ sa ba rafet comme dossier bureau de vote la c'était le candidat Bassirou Diomaye Faye waaye di ci jam bu ñu voté ba pare bu ñu génnee dañuy sécuriser vote bi dañ fay toog képp koo xamante ne jóg na pour yàq élection yi képp koo xam ne jóg na pour jaxase élection yi képp koo xam ne jóg na pour indi loo xamante ne dina indi jiixi jaaxa ci biir élection yi ñu ne ko xëy taxawal ñu téye loxoom parce que nag duñu liggéey boo xamante ne depuis ñaata at ñu ngi ci fekkee li jëm ci wàllu projet bi ëpp na fukki at ñu ngi ciy liggéey ndaw ñëpp def ci seen espoir waaye tamit mag ñëpp def ci seen ndénkaan ñi ñëw ba benn jour kese benn samba boobu nga jógee fële làq loolu yi foofu loolu il faut ñu bañ ko kon lii mooy ndénkaane yi nga xamante ne moom la président Ousmane Sonko digle waaye tamit lii mooy ndénkaane yi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye digle mooy bu ci jëpp jëli leen taat bii di ci teg xam ne leen bulletin bi te dem xam ne li ñuy wax beneen bi incha allah le 24 mars ñun ñëpp ñu ànd ko léegi massivement jël nguur gi ëllëg Sénégal bu gën Sénégal bu mucc ayib Sénégal boo xamante ne bu ñëpp bokk ñëpp jot si kon gars yi soo ko may Diomaye mani bàyyi gars yi ñoo ne kenn ku ne sànni ci message tout ça là ñu tourné Abdoulaye bi amul arrêt day taw rek fal benn président promotion fal benn président élection ay nit nekkul ay nit la ñuy wàññi mais ay voix la ñuy wàññi ginnaaw raay ba ñuy xeex kenn mënu leen ci xeex bi jàppoon nañ fi dañ ko mat 10 personnes rey nañ fi 4 personnes rey nañ fi ba rey fi xar donc nag ñun ñoo war a taxaw xeex mooy lan mooy xeex ba yeneen bi bañ buggee xar mu ne leen xeex ak jaas xewi na léegi jihaatul nafsi moo jot ñu tam xeex sànni xeer dépassé nañu ko benn
benn xeex moo ñu dese mooy jëli suñu carte sensibiliser suñu dëkkandoo yi sensibiliser suñu famille ñun ñëpp ñu ànd voté ku ñuy votel Sonko ku ñuy votel ku ñuy votel ku ñuy votel Sonko voté fal benn président fal benn président merci. salaamaaleykum. ginnaaw rajo ngeen dem. gars yi dañoo engagé. dañoo fay ñu. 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 information rek avant ñu wax dara muy suba incha allah am nañu caravane bu mag bu war a démarrer fële ca siège ba mooy école APIX war a def ca tour bi daal yëpp incha allah ñëpp ñëw 15 heures incha allah ñu démarrer li nga xamante ne moom mooy caravane bi nga xamante ne coalition Diomaye 2024 bu ginnaaw raay suuf moo koy amal. waaw di leen wax ni comme ni ko wax ñëpp waxee rek muy ñu dem jëli carte yi si élection bi carte moo koy gagné wala ñu bëgg a tàggoo waa ñu au premier tour. bu ñu fi di demal ay second tour yi ngeen xamul dañu dem tàggoog moom au premier tour. premier tour nag li ñu koy may mooy ñu teel a xëy comme ni nga ko waxee xëpp voté xëpp voté donc ciblé xëpp voté donc ciblé am na lu ma ci yokk nag muy naafila dem palais. Inch'Allah comme ni ko Fall waxee suñu coordinateur muy ginnaaw raay dafa sonn ci xeex bi te xeex bi ñu jàppale dëgg la moo tax te dëgg rek moo ñuy mujj dëgg rek mooy mujj te yàlla may nañu ndam mais ndam li lu koy firndeel mooy inch'Allah au choix du 24 mars ñu gagné au premier tour mooy gën a firndeel ndam li parce que tëj nañ fi ay nit yàq fi ay liggéeyu nit tas fi ay sëy torturé fi ay nit rey fi ay nit loolu kon tey ginnaaw raay dafa payé dafa nekk ci commune yi nga xam ne moo gën a impacté wu ci Sénégal ginnaaw raay da ci bokk kon tey dañoo ne ginnaaw raay doomu ginnaaw raay desul ginnaaw kon ñu gën a jàpp te xam ni élection yi incha allah dañ koy gagné au premier tour loolu amul xalaat ñàkk la dañ koy gagné au premier tour mais li ñu koy may mooy ñu teel a dugg voté sécuriser suñuy vote ñëw incha allah comme ni ñu koy waxee dem naafila di voté xëtti voté donc ciblé naafila di voté promotion parce que élection bi dafa am lu spécial loo xam musul am ci élection waaye dama nar a xool comme ça dañ koy sant di gërëm li tax ñu koy sant di gërëm mooy dañ ko jox benn Sonko bu delloo ñaari Sonko la ñu delloo parce que bu gis bu président Sonko ak président Diomaye bi ñu taxawee xam ni Diomaye ak benn lañu waaw te aussi comme li may wax mooy occasion rek pour wax ni président Ousmane Sonko juumul maa ngi koy wax fii président Ousmane Sonko juumul ci choix bi mu def si ki nga xamante ne mooy le président Diomaye parce que yàlla may nañu ñu dund ak moom pendant 8 mois ñu nekk ci kaso Cheikh Diouf di ma bàyyi may fan di lekkandoo di naanandoo di tëddandoo di defandoo lépp muy le président Diomaye Faye mu nekk nit koo xamante ni ko Cheikh Oumar Diagne di waxee chaque jour bu ko Sénégal amee am président yàlla xam na ko bu ko président Sénégal amee am président parce que man li may wax chaque jour mooy li ma doon gis ci Sonko li ma doon wër ci Sonko ba topp Sonko ba mu jaral ma dugg kaso ba ma duggee kaso fekk fa Diomaye damaa gis li ma doon wër ci Sonko yëpp dama kaa gis ci Diomaye parce que butéel li mu def rek loolu la sañ bay butéel li mu def loolu la sañ bay xëy Ousmane Sonko mooy butéel bi mais président Diomaye mooy sañ bi te ñun comme ni nga ko waxee projet la ñu yor projet rek bi nit projet bi Fall mën na ko porter man mën naa ko porter Eya mën na ko porter président Diomaye mën na ko porter te incha allah ñu gën ko jàppale yàlla may ñu dem au premier tour au soir du 24 mars sama gars yi dañ ci ñëpp jàpp ñu teel a dem voter sécuriser suñu vote incha allah yàlla may ñu dem ñu koy suñu vote yàlla ko ko yàlla ba yàlla def. mais gars yi Sonko ngay yokk yokk ñëpp dañoo xër parce que dañoo xër
bu ñuy voté ji incha allah bulletin bii la ñuy dem bu ñu demee bulletin bii bëri na mais nañ tànn borom sikkim bi moom rek moo ci am sikkim ñu des ñëpp ay ndel lañ yor moom moo ci am sikkim bu ko yor sikkim borom sikkim bi dañ ko tànn bu ko tànnee dañ ko dugal ci biir li nga xamante ne mooy enveloppe bi kenn du ko fermé maanaam kenn du ko collé enveloppe bi kenn du ko collé mais aussi bu ñu demee loolu ba pare bala ñoo pot bu ñu sol t-shirt Pastef bu ñu sol bracelet bu ñu sol lenn loo xamante ne effigie Pastef lay doon wala loo xamante ne président Ousmane Sonko wala président Diomaye parce que comme ni ko waxee bëgguñu lenn lu ñu indi problème dañoo bëgg a teel a voté teel a gañe bi incha allah donc gars yi Sonko ngay yóbbu. yàpp ko seet boo ko yàppee di nga xam ni bàyyi yi ñooy borom avancé.
Save life for them. Save life for them. Save life for them.
Pastef